classe la dafay wax ne nit ko yàlla joxee doom boo yegg see rek mu ne noo dal si ndeyjoor bi lépp xam ci càmmooy bi nee na suba Umu Sibiyaan du ko lor. Umu Sibiyaan ñu ne ay rab la yoo xam ne ñoom daanaka nit ku judd rek am ko wax ne ñoom dañuy jàpp ne mën naa ko féetewoo su ko defee am na ñu ne mooy faru rab nga xam ne mën na lor nit lu bari ci dundam nag ne boo defee noonu loolu du ko lor. beneen bi moo ne amitu anul ada dañ ko dindil sobe si wala lor gi loolu ada boobu kawar gi la ko tuddee te day firi ñaari tur yooyu ci yëpp ci arab lépp nañ ko yéex a wat maanaam bàyyi bi su juróom-ñaar bi mu jàll nga toog lu yàgg am na ñoo ne dañ naan nañ xaar ba mat weer rek ñi ne nañ ab ñi ne ba mën a wax ne sax wat leen ma suba yooyu yëpp nag nee nañ suñ ko yéex a wat day néewal doole yëguwaay yooyu maanaam leeraayu bët ba mën na wàññeeku neexaayu nopp ba na mu doon yëgee caf ba na mu doon yëgee odeur yëpp mën na wàññeeku su defee beneen bi tam turu rafet tam day jeexital ci nit naa ko nekk ci mel ni ma ne Saïd ibn Musayyab kenn ci taabiyeen la nee na moom seen papa dafa tuddoon xasnu mooy lu dëgër mooy kekk ñun tamit nag lañ tuddee salu mooy joor moo neex a bayee te tam mooy lu yomb donte bëggal ko yomb googu ne ko nañ la changé tuddee la salu mu ne ko déeree sa papa li ma tuddee woon doo ko changé ndax xanaa dafa réeré darajaay yonent bi ak yonent bàyyi koog xasnum booba mais Saïd ibn Musayyab mii sët nee na seen maam jooju dund na jafe-jafe seen bàyyi nga xam ne mooy seen doomu maam jooju dund na jafe-jafe ñoom sët yi sax dund nañ jafe-jafe boobu kon moo tax léeg-léeg kilifa yi di gis nit am turoo xam ne doy na waar ñu daal di koy changé pour nga xam ne parce que nit ki li mu tudd ñu ko koy wooye boo day jeexital si dundam des gàtt bi ñu koy rayal itam ñu tudd ko ne tuddee nañ ko Seyda Mariama ñu ne kon ñu rey gàtt bi yéene ci ne gàttum ngénte soxna Mariama su ko defee gàtt boobu itam jënt mu ne ku judd ku ne ñu ngi ko tayle ci gàttam ngénteem su ko defee borom xam-xam ne bi ñu koy firi dañuy wax ne gàtt boobu daf koy jot comme ni ñu jotee yonent yàlla Ismaayila bañ koy bëgg a rendi nam ko jotee woon ñoom itam gàtt bi noonu lay jotee xale bi pour mu des fi gàtt bi moom dem place am ndax moo tax nga gis ne gàtt bi man tabaski moo man tudd bi man tudd moo man tabaski bu ñu ne la mata tabaski rek mata tudd nga xam ne kon gàtt bi dafay doon loo xam ne lay jot xale bi am na ñoo itam pour mu bañ a doon koo xawlu li Saalum Saalum yow awlu nga xam ne fu mu dem rek day gaañu wala bu nekkoon si mbooloo bu daaloon nar a ñëw di gaañu sax ci biir xale yi soo amul sax moom mooy gaañu ñu ne mooy ñu bañ koo tuural deret jooju te suñ ko tuuralee deret jooju loolu dana ci mucc am na ñoo itam mooy tax mu mën a ram ay waajuram yomal xew lu mën a xew gàtt bi dafa doon loo xam ne lu feddale ko la ci xale bi bu baax a baax a baax ndax daf koy protéger daf koy xaar te mën na tax itam mu toog ci dund moo tax ngir maa day wax ne semaine bu njëkk bu amut bu ñaareel amuloo bu ñett la amut mu wàcc la waaye am na yeneen ngir dañoo wax ne boo màggoon xam ne man moo ci toog sama papa mën kon ko sax mën nga def yow gàtt bi ndaxte